80 nek ci 55 rue Félix Faure amna ñu tamit place ci Si Plaza ak Mermoz da ngeen ci fekk nak ay livres de compte ay bibliothèque ñeel xalé yi nga xamni ño am juroom ben at japp fukki at ak ñent ay encyclopédie ay peinture ay pâte à modeler ay puzzle ak coloriage amna ci tamit ay sacs ay fournitures lepp lo leen bëgg rek ngir l'ubitèque école bi set ci leen ñu fi ci librairie au 80 dañuy jaay aussi ay gourdes ay boîtes à goûter ba ci cartable lepp li nga xamne rek élève da koy soxla ngir l'ubitèque l'école gi ngir nak jot ñu woté leen ci numéro yi modi 33 869 10 37 wala nga dem ci site web bi ni www.80.com instagram nga daldi def 80